أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk. mbokk yi tey dañu fas yéene indi leen benn secret bu am solo muy wala tamuddanna di aaye boo xam ne aaye la bu barkeel di aaye boo xam ne aaye la bu bari ay njariñ lool. njariñ xam na buñ bëggoon a ñëw ci dikkalim wallaay duñ fi jógee ndax ay njariñu kese la waaye tey dinañ leen si indil aw yoon woo xam ne yoon wu gàtt la te am solo lool ci jamono ju ne waaye jamono ji da cee rawati. mbokk yi képp koo xam ne da ngay faral di lijjanti dara muy takk wala ngay faral di ñàkk lii di wërsëg lool wala nga mel ne lu ubbu fexeel ba teewlu vidéo bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee incha allahu rabbi suñ borom dina def saafara ci loolu. bala ñuy gën a yaatal ci vidéo bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. bu dee mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28. bu fekkee da nga nekk Gambia ak li ko war nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 238 1629 238 1629 ñaari nombre yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret biñ leen indil tey. secret bi mooy aaya bu tedd bi muy wala tamuddanna aynayka ila ma mataxna bi aswajan minhum saharatal hayatid dunya linaftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa wa amur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka wa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. muy aaya bu tedd di aaya bu barkeel képp koo xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo da nga fexe ba bind fatiha boo defee alhamdulillahi rabbil alamin nga bind aaya bi ba mu jeex noonu nga koy toppee ba mu jeex ba fatiha bi jeex nga fexe ba bind ci lu tolloog 7 kayit muy juróom-ñaari kayit. boo noppee lii da ngay boo mënee am ndoxu tuuti ndoxu sam-sam maanaam boo wutee ndoxu rek mu bari da ngay wut tuuti ndoxu sam-sam tuuti ndoxu géej ci nga boole ko nga def ko ci wut tuuti lem def ci wut parfum kaafoor nga def ci di ko sangoo. lii de mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo bu fekkoon ne am daf la jafe incha allah rabbi dina la mujj yomb lool képp koo ko jëfandikoo yàlla barkeel. mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxab yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible la képp ko si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allah. ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñul garab gi di musxab dafay yokk kàttan dafay yokk mani dafay dundal walax njaan garab la goo xam ne gu bari ay njëriñ la képp ku ci jël rek incha allah di nga xam njëriñ la bu baax. kon xam naa mbokk yi lii dañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala